xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD mercredi 14 août 2024 directeur général bu caisse des dépôts et des consignations CDC di monsieur Fadilou Keita daan nañu daje ak ki nga xam ne moo di Serigne Mboup président de l'union nationale des chambres de commerce ñoom ñaar ñi nag daan nañuy daje Serigne Mboup ànd ak délégation bu fort ñëw seet si gi nga xam ne moo di Fadilou Keita rencontre boobee nag daal di wane rek am solo gi nga xam ne am na ko solo ngir institution yi daal di ànd mën a liggéey ngir mën a développer li nga xam ne moo di réewum Sénégal. section recherche Adama Faye nekk frère ci Marème Faye Sall daan nañ koy jàpp ki nga xam ne rek la ci Marème Faye Sall nekkoon première dame bu Sénégal di Adama Faye daan nañ koy teg loxo ñi def loolu nag di ay éléments yu section recherche ñoom ñoo amal lu ni mel xibaar bi ñu ngi koy jëlee ci Dakar Actu ba tey ñu xam leen daal li tax nag ñu teg loxo kookoy di Adama Faye ba tey kenn xamuñu ko waaye daal ci ak fàttali moom mi Adama Faye doon nañ ko tudd rek ci luubal mbirum suuf ak yu ni mel di wax ne daal moom mi sax am na ab société daal boo xam ne nag yaayam di waajuram wu jigéen actionnaire la ci te société moom mi sax daal nañ koy jot a diglu ci fan yii rek ñu génn loolu yi tey xibaar yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Dakar Actu ba tey maître Ngagne Demba Touré di directeur général de la société des mines di SOMISEN di Sénégal muy SOMISEN moom daan nay dem nag seeti ñi nga xam ne ñoo di waa ASP yi di direction générale des ASP daal dafay dem amaloo fa daal ab waxtaan bu yaatu ci loolu daal ñu daal di waxtaan nag ci naka la ñaari structure yooyu daal di gën a mën a rek àndee boole seen doole ngir lu jëm ci sécurité minière ak yu demee noonu waaye daal waxtaan nañ ci nag ay points yu bëree bëri di leen fàttali ni ASP direction boobee daal ki ko jiite nag du kenn ku dul capitaine Touré moom mi fi nekkoon capitaine ci gendarmerie fële ci section recherche bu Colobane kon daal ñoom ñaar ñooñu daal nañu daje nag amal ak waxtaan wu yaatu ngir li nga xam ne moo di sécurité minière ci réewum Sénégal. ay kàddu yi Bougane Gueye Dany muy wax ci CNDT bi nga xam daan nañ koy tas moom mi daal muy wax ni loolee bu dee dañ ko def nag ngir sakkanal moom mi daal mi ngi jël ay kàddu nag di wax ni président bu Sénégal ak premier ministre daal ñu ngi doxantoo ak roppalaan goo xam ne mi ngi toll ci juróom-benn fukki milliards ci suñu koppar di wax daal ci HCCT boobee nga xam ne tamit ba tey ñi ngi ko fi bàyyi ak conseil économique social et environnemental yi ak seen budget bi nga xam ne ñoom ñi daal seen fonds politique bi nga xam ni mi ngi toll ci 17 milliards moom mi daal nag nee na au lieu ñu boole yenn postes yi daal jël ay postes yoo xam ne nag ak direction nationale yoo xam ne dañ koy boole daal di koy def rek mu doon benn nee na Diomaye ak Sonko daal ba tey rek ñoom ñi ngi jéemu kon ne di nekk seen caaxaan yooyu mu nekk moom mi daal mu daal koy jeexalee nag ni caaxaan baaxul.